jërëjëf mbokk yi yéen a ngi jàkkaarloog jëmm ju sell ji jëmm ju bëri xam-xam gi jëmm ji nga xamante ne bi dama leen di wax yenn saa yi ma ne leen lu ñëwagut yàlla dong ko xam waaye ki nga xam ne déggoon ak boromam ba sañ koo ñaan mu may ko yàlla mën na koo may mu xam ko kii mooy Cheikh Issa Gaynde Wadane gi tabarkàlla mbokk yi ni ngeen ko baaxoo xamee ci anam yu bëree bëri yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ko doon xaar wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon woo jamono yi dafa nekkoon ci xelwatu waaye bi mu génnee tabarkàlla wax na ma mbir yu yaatoo ni ma dinaa ci ñëw bokk na ci bi nga xamante ne bii man gën na maa intéressé mooy ci wàllum pari foot bi ci saison bii ñu jublu Cheikh Issa tabarkàlla noo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay naka xelwatu wa yàgg nga fa nag waaye tabarkàlla ay njariñ dikk na rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke sëñ Wadane ku baax maa ngi lay nuyu te di la siyaare te di la ñaanal jàmm ak tawfiix di ko ñaanal waa réew mi ak bitim réew ak sama soppe yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yëpp jërëjëf tabarkàlla Cheikh Issa mbaa yëg nga ni réew mi jamono yi nga duggee xalwatu ñoom ñëpp dañoo toogoon di xaar nga génn ndax seet gu leer ci yow lañ ko mën a jànge Cheikh Issa mbaa yëg nga ni waa bitim réew fi ni yow dong yàlla mën a seetal gis leen waaw ndeysaan alxuraan suñ borom daa wax ne ismullahil ahsamu inda rabbihi wa huwa lahu taala haqqan turu yàlla moom daa man lu ne ca borom moom la jóge te fa lay dellu tey lu jóge ci xol tàbbi ci xol waa bitim réew maa ngi leen di siyaare di ñaanal ña fa ne ñëpp jàmm ak tawféex waaw tabarkàlla nga am mbégte lool ci ñi nga xamante ni bi ne dañuy ñëwaat sa kër man gis naa ci ñoo xamante ne bi ndeysaan ñu gaare oto wàcce ay saaku ceeb yu bëri te ndeysaan bëgguñu sax nga gën sant leen wala nga gërëm leen ndax li nga leen defal dem na ba yàlla dogal ñoom ñëpp ñu tekki seen bi Cheikh Issa secret bi lan la waaw ndeysaan tolluwaay la rek ak nit ku nekk la ngay def la nga man jàng ko ba pratiquer man ko nga baaxe ko nit ñi wane ca ak baax ci sa alal ñun nag li ñuy wax rek daanaka xaalis yi teeluñu naam neex na nag waaye nit ki moom li ngay jëflante fexeel ba li ngay jëflante nit ñi ñu koy gis xàqan suñ ko gisee ku la joxoon fukki dërëm bu ko gisee mën naa wàññi ko ñëw jox la ñaar fukk loolu rek moo fi indi nit ñi kon nga xam ne seet gi ni nga ko daan def rek nu koy def fu waaye man di nekk day woote rek joxale lan waaw sëñ bi seet moom maa ngi lay génnal ci sëñ Wadane nii may wax ak yow nii gone goo dégg ci internet bi mu koy def boo ko xamee mu dëkk fii wala mu dëkk Ndakaaru laaj ko ndax xam nga Cheikh Issa boo ko xamee rek maa ko baaxee ndax man awma soxoruma ci loolu yàlla moo dogal loolu waaye ku ma ko gën a téye man dàq ma ko amul waaw amul bari na fi ñu bari ñoo xam ne mën na maa tudd seeni tur ñoo xam ne moom seet maa leen ko jàngal waaw foo mën a ne boo ñu woo foo mën a ne loo soxla ci seet danañ la seetal lépp ba wax la lépp insha allah kon Cheikh Issa tabarkalla xam naa fi ñu dugg fi am importance rek comme d'habitude mooy dañuy dugg ci wàllum samp place Cheikh Issa ñu bëri am nañu weccet woo xam ne taxawal na ci ba taxawal ci ab place waaye problème bi mooy du dox waaw samp place aw yoon la li ma la wax léegi rek nit ku ne boo bëggee dara da ngay dem fañ koy defee samp place ñun niñ koy defee képp koo xam ne juboo nañ ak foo mën a ne bu fekkee da ngaa sori sax dinañ ko def ci enveloppe jox la ko wax la ni nga koy defee yëpp suñ ko defaree ba pare seex bi buñ la ko joxee nga def ko sa place nit ñi duñ fa jóg yow yaay sonn wàcc waaye kenn du fa jóg. nga xam ne place bi day bëri mbooloo. kenn du fa jóg laa la wax. ci jënd jaay ma kenn du fa jóg incha allah. loolu mooy bayre place dëgg. loolu mooy bayre place pire nag bari na ñun fii tudd fii ci TikTok beeg. ñu ne ci réew mi ubale ko. duñ tudd kenn nag waaye ñun jëflante ñoo xam ne nag boroomi classe la ñu amul tur fii ci réew mi. tabarkàlla noo ngi nuyu jaaykatu téléphone bu mag boobu nga xam ni tabarkàlla chaque jour dañ koy fekk sa kër waaye Cheikh Issa mu am lu am solo nag loo xamante ni bi jeunesse bi yëpp doon nañ ko wax ne ma naa la ko wax dégg nga ndaxte yàlla dafa dogal match si Colombie ak Argentine final nga taxaw ni Colombie day ñàkk Argentine mooy jël coupe bi léegi nag yàlla dafa dogal saison bi mu ngi waaj ubbi ci wàllum pari foot yooyu noonu Cheikh Issa lan ngay wax gone yi. waaw man li ma wax rek daanaka man du ma jouer pari foot waaye nag mën naa cee xam lu bëree bëri ndax ni opération rendi naar bi jàpp naar bi mooy mën naa cee xam daal lu bari ndax ci génération bi laa bokk maa ngi ci génération bu bees bi ci laa bokk gannaaw ci laa bokk nag te gëstu ji naa ba xam lépp soxoruma ci di ko jàngale ci jàngale xam-xam laa toll kon lu ma xam ba passé ko la naar bi man xam naa ci lu bari yow xam nga dañ ciy waxtaan lu bari match day ñëw du sama yoon du ci ne ma ne la kii mooy gagné nangam la koy gagné nangam ak nangam ba nii may wax ak yow nii wax naa la léegi ne la xoolaguma ko de waaye U19 bi maa ngi lay wax ne la Espagne du ko ñàkk bu tey match tey waaw Espagne du ko ñàkk ak lu métti Espagne du ko ñàkk insha allah ak yeneen équipe yu ma la wax na la ñoo gagné te nii may wax ak yow nii ñoo gagné moom waaw yu bëree bëri kon nag
toll naa ci mën a joxe score sàngam score nangam lay duur. nga xam ne yaa ngi ciy jëflanteeg ay nit ñu ciy jàpp. ba ci corner yi sax mën naa la wax yëpp ni muy yaa ngi ciy jëflanteeg ay nit ñu. maa ngi ciy jëflanteeg ay nit ñu jàpp. man laajuma ko ci dara. laajuma ko. maanaam mu ngi woote waat ay maanaam moom ci kàttanu yàlla moom joxuma sax lu bari. te maa ko jox score yëpp. ni ko score exact nangam lay doon score exact nangam du bis bu set nag maanaam mooy parce que damaa xat. waaye nag score dëgg-dëgg ma jox la ko moom. yomb na ma lool ci kàttanu yàlla dimbali ba mu jokkoo ak yow ci wàllu naar bi mën naa fekk aajo. incha allah. Cheikh Issa man lii maa ngi koy door a gis parce que defe naa ne waa ji li ñu wax sànq 50 millions Cheikh Issa tey yaa ma wax sànq ni ma U19 Espagne yi tey duñ perte tey mbokk yi moom mooy dëgg-dëgg le 25 juillet defe naa Jeux olympiques yi am fële ca France la kon mbokk yi mu ngi noonu Cheikh Issa xam naa ñu daal di ñëw ci beneen bu am solo boo xamante ne bii bëggoon naa ñu wax ci tuuti mooy ci wàllum tubaarkàlla non man li nga wax si naar moom dama choqué trop mooy ci wàllum lamb maanaam da nga am mbëri yoo xamante ne bii daal léegi d'abord sax bala ñoo ci loolu mooy gone yi bëgg a signé pro bëri na te nawetaan yi commencé na loolu leen di jox. waaw pro. parce que tubaab yi dañ fiy yónnee ñuy xool xale yi nga xam ne ñoo aay pour yóbbu leen bitim réew loolu leen di defal. pro day seex bi. maa ngi lay génneel ci alxuraan. maanaam secret bañ koy sampe ba ñuy sampe nit. maanaam mënoon naa laa tuddal na la suyeer sàngam fii ci Sénégal. suyeer sàngam ñoom ñëpp ka leen samp. am na ci koo xam ne moo gën a siiw moom nii ci Sénégal. ña ngi ko sampe ci wàllu Saalum. ki ko samp wàllu Saalum secret ba mu ko sampe woon. man mii lañ ko jox. Cheikh Issa Gaynde Wadane. waaw te secret boobu maa ko téye man. maanaam gone goo xam ne maanaam mi ngi football pro. ñu yéene ko jàmm yéene ko mu samp pro. maanaam ma ci télé laay waxe direct. nañ dégganteeg man. maanaam bu ma leen sasee yi ma leen sas bañ def ko. ba ma liggéey man li may liggéey ba pare. maanaam ñëpp dañ ko dégg ci Sénégal bu fekkee soxoru dina génn ne man Gaynde Wadane moo ma samp. tabarkalla Cheikh Issa Gaynde Wadane tabarkalla noo ngi lay jox sa wàcc waaye encore une fois waaye di bég trop ci jotaay bi ndax li tax mooy xam-xam day feeñ tout le temps tey damaa bëgg ay preuve li nga ma wan sànq dafa doy sëkk Cheikh Issa ñu daane la ci wàllu làmb mooy mbër yi nga xamante ne bii yàlla dana nattoo amuñu bayre maanaam mën nañoo bëri waaye masalan jëm téeri mbër yi dañ koy daw nooy def ba mën a am làmb. waaw samp ci làmb man maa ngi liggéey ñaari mbubb yoo xam ne benn bi suèdement la bi ci des percal lañ koy liggéey nga gàlloo ko boo solee silenement bi gàlloo ko mën naa laa woon moom it ci ay vidéo ñoo xam ne maa leen ko defal ba ñuy bëree ñoo xam ne bañ demee ca làmb ja maanaam li gën a garaaw mooy kooku junniy gàllaaj bu ko indee li feeg yaa ngi ko sol di sangutu junniy gàllaaj bu ko indee du la jàpp du la jàpp lu mu sànni du la jàpp korte gu mu sànni du la jàpp bu bëneew daal xool la du la jàpp bu yore bi yax xool la du la jàpp buñ ko joxee dara mu jël la ko du jàpp ba mu jeexal tàkk gàllaaj buñ nee bisimilah nga summeeku boo summikoo am na ñaari biteel yoo xam ne moom ngay mujj sangoo bu ngeen léewtoo fit wa nga koy jaay rek da nga koy daan parce que du fa ne ci kàttanu yàlla du fa ne. kii mooy Cheikh Issa Gaynde Wadane dëgg-dëgg mbokk yi damay sawar lool ci am mbégte jàkkaarloo encore une fois ak moom ndax jëmm ji moo doon koo xamante ne bii lu mu la wax ci xam-xam rek tabaarkalla da koo pratiquer ba noppi ba gis ko te yàlla dafa dogal ni làmb day am nga gis mbër yi wi ñëw sa kër te gis naa ngay ñaanal ñaari mbër yoo xam ne ñoo war a bëri Cheikh Issa sëriñ si wax la léegi yéen tamit nag ñaari mbër yu war a bëri noo leen di ñaanalee. waaw ñaari mbër yu war a bëri ku ne ñëw ci yow ki nga xam ne mooy daan te nga seetal ko te man koo ñaanal mu daan boo ko ñaanalee mu daan mu war a daan keneen ki bu ñëwee bul ko laaj dara da ngay waxtaan ak moom yëkkati jox ko na ko téel rek ba am ndam waaw noonu rek téel rek ba am ndam. Cheikh Issa xam naa looy may waa bitim réew nag ndax sonn nañ trop nag ci wàllum wutum këyit te dara mënta sotti ba nag. waaw xanaa képp koo xam ne yaa ngi nekk bitim réew te yàlla dogal ngay wut ay këyit mu jafe wala ca réew ma nga fay lijjanti wërsëg mu jafe fexeel ba adat lu turu réew ma boo ko adatee dina la jox ab lim saa boo xëyee julli waxtu juróom yëpp nga di ko sikkar saa boo sëlmalee wala saw fa yu'tika rabbuka fatarda nga di ko sikkar limu réew ma incha allah xéewal gu génn moom suñu borom dina la ca jox ci kàttanu yàlla. mbokk yi mu ngi noonu kii mooy Cheikh Issa Gaynde Wadane de tubaarkàlla am nañ mbégte trop xam naa Cheikh Issa ma jox la nga tàggoo ndax li tax mooy téléspectateur yi duñ doyal ci sa jëmm te xam naa ni yow moom jàppal ni fan yii moom match bu am dinaa ñëw nga seet ko directement. xanaa di sant mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen da ngeen di déranger lu bare bari di ñu fekk si def ak ñun ay plateau di suñuy xarit di suñu wëllëre noo ngi leen di sant bu baax di sant waa réew mi di ñaanal réew mi yëpp jàmm di wax ne Ousmane Sonko nan ko bàyyi may ko batma ndax nit kenn du ko jiital ba pare di ko fakkastal man daal vraiment nanguwuma loolu
Ousmane Sonko kuy liggéey la mook Jomaay Fay yéene jin yéene réew mi mënuñu koo dajalagun léegi nañ bàyyi tuuti rek insha allahu rabbi taala lépp dina baax man de gis naa ne li ci kanam moo dàq fuuf lii ñëwagun. Moustapha Gueye Mara nee na dañuy tàqali ko ñoom ñaar. Moustapha Gueye Mara mu ne Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy tàqali ko léegi ñu xeex. déedéet loolu moom waru ko woon a wax. maanaam du dëgg. déedéet waru koo wax de ñoom ñaar duñ tàggali ko. déedéet duñ tàggali ko. Sonko ak Diomaye duñ tàqali ko. déedéet duñ tàggali ko. Moustapha Gueye Mara nee na dañuy tàqali ko. Moustapha warut a wax loolu duñ tàggali ko. waaw. kon baax na la tàgg. xanaa di sant waa réew mi yëpp di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.